سلام المؤمن المهيمن العزيز. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مبكو جلتي نجلن دنيو باخ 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 دلن دوكيل دلن مسو چونة تبارك الله نيو درسي وات تسن وقتانو ديني تسن اميسيون بلن وقتان نيو وقت البينات من الهدى سن تلفزيون سن انكم تيبي تبارك الله xam ngeen ni boobu ak léegi ci ñaari fan yi moo di talaata ak alxamis ñu ngi ñëw ak yéen ci siira sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni tey nag dañ leen indil programme bu bees. Programme bu bees bi moo di dañu fas yéene insha allahu siira boobu ñeemale ko ci talaata bi alxamis bi ñu dikk ak yéen ci li ñuy wax fiqhul islami. Fiqhul islam moy lu aju rek ci walu jaamu yalla wala ci suñu jëflante ci yenn mbir yi. Fiqhul islam boobu tey ñu ngi tàmbale ci li ñu tuddi at-taharatu, te moo di laab. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni mu ne at-taharatu miftahul ibadati, nee na laab mooy caabi jaamu yalla. Te soxla nañ ko lool nag ci ab jullit soo xamante ne mën naa jàppandi ci moom. Mu ne laab nag def di ñaar, taharatu qismaani, taharatu xadas, laabu toj wa taharatu xabas ak laabu sobe. Nee na al xadas mooy al man ul qaim bil aada li mujibin, mooy loo xam ni dalay tere mën a def benn xeetu jaamu yàlla ndax la ko sabab lu mel ni saw wala lu mel ni janaaba wala mbirig wala yu ni mel. Mu ne la yarfaul xadasa wal xabas. Xadas mooy masalan tey nga yore janaaba sëy bi noppi wala nga gis mbaa mi mbaax ma jeex wala nga amoon doom ba deraja taxaw, nga war a sang sa yaram yépp nag ngir setu laabu diine wala bokk sa yére taq lu mel ni saw wala ay dem àll wala barab bi ngay jullee wala sa yaram taq ko. Loolu nag il faut dañ koy dindi, waaye loo koy dindee mu ne la yarfaul xadasa du dindi sobe ñaari toj yooyu ñaari laabu bu wal xabas. Xadasa xabas dara da du ko dindi illal maul mutlaqu, ndare ndox moo xam ne ndox mu set wecc la. Lan mooy ndox mu secc mu ndox mu set wecc? Mu ne huma kaana ala xilqatihi, mooy ndox moo xam ne ma nga des ci bind bëkk yàlla binde woon dara soppiwu ko, wala boog mu soppee koog loo xam ne loola munul ta tàqale koog moom aw taxay yara wala mu soppee ko bi ma ak loo xam ne laa yan fu ko anhu du taqale ko moom xaaliban ci li ëpp. Ka qaraari yi nekki fa mu sax ci boppam foofu ndox ma fa mu sax dafa am lum fa jaxasoon, wal mu tawalla di minhu, wala loo xam ni ca ndox ma la juddoo, maanaam ndox maa ko jur. Loola kon bu fekkee soppi na ndox mi, soppi cafka gi wala xet gi wala mu soppi melo wi, du tere ndox moomu des na ko mën a jëfandekoo ci wàllu jaamu yàlla ak lu dul jaamu yàlla. Yooyu yëpp nag da koy tënk nii, waaye dana la ko leeralal. Mu ne yukurahu la wudu bil mustaamali, mu ne ndox moo xam ne nit ki da koo jëfandekoo mu des sib nañu nga di ci jàppe. Wa yasirin, ak ndox mu tuuti xàllat wàcc na ca najaasatun sobe, lam tughayyihu te soppiwu ko. Ndox mu tuuti sobe dugg ca te soppiwu ko, bu boobaa sib nañu nga jàppee ko soo amee meneen ndox
suuruma ak ndessitu nanu lo xamni li jur go xamni la ya tawqan najasata du moytu sobe da koy jefandiko bu nané ci ndab dessal ca ndox momu kenn du ko labé ni ki xar mo xamni da fay lek ay dem al wala nak mu dugal gemmeñam ci ndab nan ca deswawa sip nañu nga di ci jappé wala nga di ci dindi sobe wala nga di ci sangu sangal janaba ci kaw su fekente ni am nga menen lama lu ciagna ndox mo xamni nak abdulatu desena ko al bahimu jurgi jur go xamne mom duñu jëfëndiko nak lolu ndox ma mu dessal comme legi fas wi nga tajal ko ndox mu nan ba dessal te fas nekul fas bo xamne day jëfëndiko sobe kon deswa wala nak wi nga xamne du jëfëndiko sobe comme bu boba ndox ma man nga ko jëfëndiko man nga ko labé mune aw taharat aw tataharat wala musangu minhu ci mom imra'atun jigen khallat bihi bo xamne da fay wet ak ndox ma sété ca ndox ma dess jigen jo xamne da fa don gis bax legi na musangu ndox ma dess bo deme ci imam malik ñom neena ñu ndox moma ndaw ci dessal ci bel amu ci man nañ ko sango wa waxuñ nak yor sas bo xamne da ci soté ko di ci sango waye bo deme ci ahmad ibn hanbal masabam ñom neenañu ndox moma sip nañu pour jëfëndé koko tabarakallah muni nak wama taghayyara li mukhalatati ajnabiyyin ndox mi nga xamné dafa soppeku ndax la ko soppi ka dekkul ak mom te juddewul ci mom ajnabi la jambur la ci mom kal khilli lu melni binegar bu dugg ci ndox wal bawli saw mu dugg ci ndox salabuhu dindina at-tahuriyata labga bu boba ndox momé labul xam nga binegar ku ne xamne ne labna saw ku ne xamne ne labna lemit labna way bu fekente ne lem wala saw yoy nga xamne dañ koy jëfëndiko te mu dagante lab ci ñun duguna ci ndox ba soppi ko ndox moma do ci mëna sangu sangayel farata do ci mëna tamit dindi sobe do ci mëna japp légi la nga cey mëna def rek moy lepp lu jëm ci adam man nga cey naan man nga cey togg waye nak wat walu jaamu yalla do ko ca man bu dina liko soppi dafa di am tour ndox sawla wala ay dem alla wala yu ni mel wala deret duggu ca be soppi ko ndox ma dootu man dara tour rek ka cey dess aw mune wa akasabahu fad sak fagaliku nakku nak hukma wa atem ñu koy daal di top rek comme ni mako waxé légui way yukru sib nañu nga jappé labé min anati idamil maytati ndab bo xamné ndox ma ca nek dañ ko liggéyé ndab ma ci bopam dañ ko liggéyé yahu med wa jildiha wala ñu liggéyé ko deru med xar mo xamné fa med doon ñu jël yahya defar ci ndab koku do ci meuna japp bo ci defé ndox sip nañu ngant ci jappé wala derba ñu ñaw ko bamu nek mbuss def ci ndox kokay bo bayit sip nañu ngadiko jëfëndako tabarakallah mune wayahrumu haramna nak jëfëndako ndox mina naqdayni ci ñaari naqdi moy wurus ak khalis jëfëndako ko wurus ak khalis sip nañu nga jëfëndako ko wurus ak khalis sip nañu nga jëfëndako ko lolu sim nañu nga jëfëndé ko ko ndax ak yaq da ci nek mo tañu sip ko mune sim nañu ko ndax yaq tax ñu yaq bi nga xamne mom mo ci nek motax ñu sip ko way xar mu mina ndax day ni way way ci u dana doy nak boko défé dana doy manam ndab bi nga xamne xaaliss la wala ndab bi nga xamanteni dañ ko défaré or sip haram na nga diko jël diko def ndabal jappé kay wala yu ni mel mune way nak doyna su fekke def nga ko tabi njappuma baxna waaw lolou dal sip nañ ko haram na parce que yak ga ci nekata jël ndab def ko ndabal khalis satalab khalis wala salat satalab burus koku haram na nit ki diko jël diko jëfëndiko way na boko def yi terul doyna mune wajib warna ataharra natale fi istibahi at-tahiri ci lentup
ndox mu lab mi bi najisi ci bi nga xamni amna sobe fa yatawaddu mu japp bima yakhlibu ci la nga xam notna ala dhannihi ci njortam taharatu ak labam wa qila amna ñu ne yatawaddu de japp min ahadima ci ñom ñaar wa yusalli mu julli wa yakhsilu murakhas a'da wa aytiram minasani ci bu ñaaral fa legi lol moy lan ndab yi ñu ngi tege ñetti ndaba ngi ni ñetti satara ngi ni amna ci bo xamni ndox ma ca nek amna sobe way xamatoko fon nga xeñul xol nga gis ne mom kat gisu dal luy nurene bi la lentina ci yow way amna bu am sobe mu ne kon da ngay japp ci yepp rek wala nga set bi nga xamni japp nga ne bi dal amul sobe nga refe ndort ci mom jappé ci dal dem julli ci wala bok amna ñu wax ni da ngay japp ci yepp rek sangu ñetti degal julli ñetti julli comme ñetti satale la jappal ci bi julli japp ci bi julli japp ci be julli ñu ne wala bok nga jël ben wolu ko sang japp ci ñamu japp mu mat ya ci res ben bu ci nek nga tank nga dindi ca laal sa yaram fi nga jaar ci ciiru ñapp yi suma yata wada ubihi wa yusallimu julli fa in kasura su fekke bari na zada na doli njapp ma ala adadi najasat ci kam talay sobe se way detan benen bu japp ci bi yep mat nga japp ci benen bi ngi am am bo xamne da ngay japp ci mom ñaari yon dem nak julli ci lolou lañu wax mune legi nak isa mata bu fekente ne deena bari yun lo xamne ko juk jeri la zo nafsin sa'ilatin mu am deret bo xamne yol fi bi irin ci ten fa intaghayyara su fekke sopekuna ndoxma kat ga wala tiafka ga sopekuna wajaba nasuhu dañuy ngecc ci ten ba hatta yazula be dañ attaqayur sopeku ba lolou xamna ne ci all ba lay gëna bari masalan tay ten bi ben rab dal mo jek jek rek nak mo jek jek tabbi ci ten bi legi nak deret ba changer couleur ba wala bok dafa yag neup ci bir mu changer tiafka gi kon nan lañuy def mo ne kon ten ba suñ amul benen ten nañu dindi la de ci bir ci ngecc ten ba diko ngecc ba soppeku ba deñ nu doga mëna jëfëndeko ten ba wayna fa inzala bu deñale bi nafsi ci bopam fa zahiru la feñ ci ter ya ci atem awduho may delako ila asli ci ciosanam bu de defa yag ba faf nak ndox bari wayu ndox ma dem na be ndox ma tiafka ga ci amone amatu ci couleur bam ci defone itam nekatu ci kon ndox ma delu wat na ci ciosanam kon day fay daldi lab kon mbok yi xamna fi lañuy taxawandi rek inshallah taala ci buntu bi nga xamantene mom lañ leen indilon ci walu lab bu ko defé ngeen xamni danañu wax ci lab dañu wax ci njapp yoy yep dañ ci wax inshallah taala ngir rek ñun tammi ñu delu wat xam suñu walu diine assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.